amul kenn musul ñëw ci seeni combat ñu def yëfu yaafuus kon bu fekkente ne Sa Thiès dafa daan Zarko jël yoonam ba tey jii xam nga ñu dajewaat Zarko tamit topp yoonam moom it nekk ci am ay victoire yu ko permettre mu bëreeg n'importe qui ci làmb kon tey combat boobu buñ ko taxawalee combat bu jaadu la ñu féliciter le promoteur bu baax a baax kii kan la ñu féliciter le promoteur bu baax a baax félicité ñaari mbër yi macha allah waxtaanu combat bi nag metti woon na waxaale mi yàgg na kay depuis bi ñu déggee combat bi. dëgg la waaw mais sant yàlla. parce que ñu demoon ba dégg si information ne Ama Baldé Zarko sax mooy taxaw ñu demoon ba ci biir diggante Zarko waaw xam nga gars yi moom lii bu nekk day génn version bu nekk day génn Ama Baldé kii Ama Baldé rëg-rëg la war a bëreel. xanaa signé wuñ contrat bi bu paree ci franc rek lay jëli. toxoo ko yóbbu ko fan. moom lañ jox Zarko Sa Thiès waaw kon xëy na combat boobu daal naruta am wala dafa am leneen luñ ci nar a def moo tax mais daal loo ci mën a dégg Zarko Sa Thiès saay combat mënu ko dàq ci année bii ñu nekk. combat yi fi jot a am yëpp combat du ko ëpp coow combat du ko dàq revanche la revanche Zarko moo jëli revanche Zarko mi nga xamante ne combat jànq bu koy bëree rek dof la. waxuma la ak muy jëri revanche Zarko jamono bi sérieux na Zarko jamono bi mi ngi liggéey Zarko jamono bi mi ngi def ci làmb loo xamante ni jafe na mbër def ko jafe na ci seen génération ñoom nga teg la ay 7 victoire daanaka mi ngi ci 6 victoire xaw ma 7 kon mi ngi noonu kon ce qui veut dire Zarko xam na ni mu demee ñenn yi nag kon Zarko xam na ni mu demee na ci bàyyi xel Sa Thiès xam ni ki mu daanoon ak ki muy bëreel du benn ki mu daanoon dof bu muusul la woon waaye kii muy bëreel ni dof bu muus la waaye kii dof bu muus la Zarko bii nii dof bu muus la dof bu xam yoon bi la dof bu mën a lijjanti ji combat am la dof buy ñëw génnee la ci sa làmb dugg ci biir làmbam la na bàyyi loolu xel mu xam ne mi ngi bëree ji combat bu am solo moom ak Zarko xaa ñu génn xaa bañ génn Zarko bi muy bëreeg Sa Thiès bu njëkk ba concentration la manqué woon Zarko bi muy bëreeg Sa Thiès bu njëkk ba expérience la manqué woon te léegi li Zarko manqué woon yëpp am na ko bu dee doole am na ko bu dee expérience am na ko bu dee fekkente ne ñàkk mun bëre sax bu doon loolu la am na ko léegi donte ñàkkul woon du loon loolu moo ko xañ mais maanaam Zarko fi mu toll nii am na lépp pour bëreeg ki nga xamante ne nii moom mooy Sa Thiès combat bu am solo lay nekk. taxawaay Sa Thiès ci làmb ji lan la war a nekk. taxawaay bu baax ci làmb ji nii waaw Salif moom combat bi nag c'est important ci carrière am parce que dafa ñàkk combat am ak Eumeu Sène combat am ak Reug Reug liggéey yi si daan naag daanul bañ dégg yi xam nga yi ci coow yi si am yëpp kon nag combat bi Sa Thiès bu dee dafay ñëw di bëre si dafa war a daan Zarko jël bu leer. bu amul werante avec la manière parce que bu ko Zarko daanee Zarko da koy remplacer day jël place am ci biir banc bi ci biir classe bi waaw kon combat la boo xam combat bu am solo la ñi ngi wax Sa Thiès ak Zarko yëpp nañ ko respecté waaw nañ respecté combat bi ñoom Zarko war na ko respecté mais Sa Thiès ku war a gën a respecté combat bii la parce que combat bii moom bu ko ñàkkee carrière am bu ko ñàkkee Moussa Ndoye ngi taxaw de bu ko ñàkkee revanche am ak Boy Niang est-ce que dina yombaat waaw. combat pièce la ci Sa Thiès mooy li ma la wax ni bu ko ñàkkee day métti si moom te bu ko daanee daf koy yóbbu ci fi mu day gën a kawe parce que Zarko en ce moment moom moo fi ne bu ñuy wax VIP bi nga xam moo gën a confirmé Zarko lay doon ginnaaw le roi des arènes Modou Lo mais bu ñuy wax VIP bi gën a confirmé Zarko lay doon kon nag combat la boo xamante ne nii du yomb de. mais gis nañ bi mu dellu see ba léegi dafa am beneen façon bëre bu muy bëre. waaw combat bi mujj yëpp benn façon bi lay bëree ndax noonu mën na lay bëree ak Sa Thiès. kii muy bëreel nag moom ci moom la bëree am su ma la doon jox définition lamb dama naan la mooy Sa Thiès définition lutte dama naan la mooy Sa Thiès foo ko laal ci yaramam day bëre ci fu ko moment boo ko laal ci biir bëreem day bëre boo ko seetaan nekk booy ngaay seetaan nga koo nekk réel seetaan koog yenn combat yi da ngay xam ni kooku ci biir làmb fu ko làmb fekk day bëree waaw Sa Thiès ndaanaanu bërekat la waaw moo tax combat la bu am solo.
mais combat examen yu bare Sa Thiès di ko def Modou da koy ñàkk boo xoolee examen yu bëri nit yi. waaw Malick Niang Boy Niang ma seen mais combat bi Sa Thiès une fois mu ñàkk combat bi mooy du fi muy xaar boppam wala fi mu bëgg a yegg du fa yegg ci làmb fi muy yaakaar ni fa la nekk kon dootul bokkati Balla Gaye ak ay adversaire kon moom nee naa la bu ñàkkoon combat bi tey Moussa Ndoye day ñëw taxaw revanche te bu ñàkkoon combat bi ba Siteu daan Balla Gaye Siteu du bëgg a bëre toog moom revanche moo tax enjeu yi ci combat bi ci Sa Thiès dafa bari combat la boo xamante ne bu mu ci jar war a concentré wu xam ne il a un adversaire serein et sérieux mu bañ ko jàppee ni daanoon naa ko maa ko mën wala mu bañ a jàpp ni ki may bëreel ni dof la du dof de dof bu muus la Zarko te ndaanaanu bërekat la Zarko daa mën a bëre de Zarko ndaanaan la bërekat la ñu bàyyi si xel. mais ni muy foowee xale yi di bëri di waxtaan loolu dina ko dig ci waaw Sa Thiès du mu ñooñu nag Salif du ñooñu Sa Thiès du ñooñu Sa Thiès du ñooñu du ci ñàkk Sa Thiès mos ngaa gis combat am bu amul xeex xanaa moo ko Eumeu Sène amul xeex te xeex na ci sax ba dem ardo xaw ma loxo baa dagg xaw ma fuñ ne moo dagg amul combat Sa Thiès bu musul am xeex Sa Thiès combat yi mu daanu sax xeex bu bon la fa xeex ba ñàkk lamba moog Boy Niang xeex aveuglement moog Malick Niang dañoo daje comprendre nga moo tax combat la boo xamante ne nii bu ñuy Sa Thiès ak Zarko xeex du ci ñàkk de su ma doon Sa Thiès xeex laaj déclencher Zarko pour daan ko Zarko boo xeexul ak moom ba perturbé ko doo ko daan Zarko boo ko xeexul ak moom ba sonal ko gaañ ko dóor yu métti doo ko daan parce que Zarko borom jom la ndaanaan la bërekat la te Zarko ragalul dara daa am fit te d'habitude Zarko gagne ses combats avant le jour est-ce qu'il va le faire ci Sa Thiès bi l'avenir nous dira inchallah mais xeex bi dafa war a taxaw sur place moom Zarko xeex Sa Thiès. dama ni Sa Thiès xeex bi muy xeex moom du xeexu réglementaire xeexu mbedd lay xeex xeexu làmb lay xeex xeex bi Sa Thiès di xeex mën na la ci daan comme mën nga ko ci daan comme nag mën na la touché ñëw bëre ak yow yegg la foo xamante ne nii nag ñoom ñaar ku ci dof loolu ba sa morom yegg la fenn fi Zarko na moytu Sa Thiès gaaw jàpp ngembam te moom amul fu mu jàpp de parce que Sa Thiès bu jàppee ngemb ci saa si réaction mooy jargandalu. combat bi maanaam du pression ci côté Sa Thiès ak temps bi Zarko toog ñëw bëri ba daw woon. waaw mooy pièce bi ñuy wax léegi rek combat pièce bi ñuy wax léegi combat pièce la mën na nekk risque mën na bañ a nekk risque parce que aussi sport la te kuy bëree yaay daanu mais combat la boo xamante ne ni Sa Thiès warul ñàkk combat bi bu fekkee dañuy wax maanaam moom lu ñu koy conseillé luy baax ci avenir am warul ñàkk combat bi Zarko nag bu gañee combat bi moom. bu Modou Lo nekkul woon roi des bu nekk Modou Lo nekkul woon xaritam man la roi des arènes la war a bëreel waaw. mais dafa am ay wax yu jub ci côté li nga xamante ne mooy ci côté staff Tapha Tine mooy seul mbër jamono ji mu nekk ci diggante Modou Lo Franc ñoom ñaar combat ñaari adversaire yooyu kan moo ci gën a ñor. staff Tapha Tine lu ñu wax. dañ ne saa bu Tapha Tine waree egg ci Modou damay pause wala damay dem Màkka wala damay umra ji et cetera ay détails actuellement Tapha Tine Franc ñor na Tapha Tine Modou loolu yëpp ay combat la. waaw làmb nag gannaaw bi mu nekkee sport business la gars yi xaalis lañ ciy lijjanti gars yi nañ bàyyi choix yi nañ uti xaalis làmb yi làmb yàggul tey boo yàlla dogalee nga bokk ci mbër yi nga xamante ne am nga chance ñu boole la ci kaw am nga chance ñu lay bëreloo di la tudd bu combat yi ñëwee jël ko te ñu bañ a te ñu xam nga nañu jël Modou Lo bu ñëwee bëre seeg Sa Thiès xayru Tapha Tine xayrun bu bëre si wala Tapha Tine xayrun Franc la même chose mais Tapha Tine laay wax moom Tapha na jël avancé mu dem bëre ci parce que lamb business la. kan lay jël avancé. bari na fi ay champion yu fi nekk comme ñaar ñi mu wax tey jii Tapha Tine Sa Thiès mënoon na ko bañ a rëcc ndax proposé woon nañ ko ko. dëgg la te combat leeral la ci moom ndax revanche la ndax Balla Gaye daan na ko 2 fois. mu jéem a fayu ci Salif mais tey jii nii bu fekkente ne Modou jëlu ko Franc taxaw di xaar Siteu Balla Gaye nag te moog Tapha Tine moog Eumeu Sène bi nu bëree yàggul kon xam nga bu fekkente ne yàlla dafa dogal nga am ay adversaire war a mën a bëree ak ñoom bu ñu la proposé jëlal parce que yow ci li ngay jël ci la say buntu làmb di tijjeeku parce que combat boo jàll rek am na beneen combat boo xamante ne war nga ko mën a bëreewaat loo am solo. mais Franc dafa bëgg génn Pikine ba léegi. moo am na ci droit. mu ngi xaar Eumeu Sène. na taxaw. na taxaw. Franc moom waxoon na Eumeu Sène indaaleel ngemb li.
mooy monsieur le maire. amul yooyu non Franc mooy adjoint maire Modou Lo mooy Abdoulaye Timbo dëgg la Franc mooy seen kii mooy adjoint maire maay seen géwél dëgg la. sama kër papa bi nekk unité 9 pare te dégg naa da ngay ñibbi. damay ñib xam nga ñi. sama ñoom maam nuyu naa leen waa Pikine nuyu naa leen mais daal loo si mën dégg Franc moom il mérite tout lutteur il mérite ñëpp mais man dama ko wax naa ko booy parcelles yi ñoom xam nga daf ci am ay booy yu dof ñu naa ma ay dangaa yeb Franc Sa Thiès kenn mënul am adversaire bu ko sut ci lamb ndax dama ne Sa Thiès Franc mooy combat bi dàq ci àdduna booy naan dangaa yeb pa nga bañ parcelle ak yooyu bu ñu xamee lamb xam sport Sa Thiès Franc mooy lamb ji nga xam ne bis bu taxawee billahi bu Franc daanee Sa Thiès bu téye couronne roi des arènes kenn du ko nangu ci moom maa ngi leen di wax lu doy waar Sa Thiès mooy lutteur bi nga xamante ne nii ak fuggam ama seen li muy doon daanaan yàgg naa nangu de mais keroog bi mu daanee Sa Thiès laa ko bàyyi Sa Thiès dafa am lu dégager ci moom loo xamante ne nii mbër mu ko daan da ngay doon champion waaw. mais Modou jafe bi Ama am ci Franc boobu ba léegi nangu génn lan la jafe bu ko bett la wala ko perte bi wala. noonu la war a def Franc waru Ama warul génn looloy jom looloy ngar mi fi làmb ji tolloon fi mu yóbbu woon làmb ji fi mu dugal nit ñi ci làmb ji tey jii foofu bu ñu tolloo foofu mu bëree ba pare daanu c'est normal bu ñu gisee lii c'est normal Ama yow lii banaase woo ko fenn de da nga ma ko téyeloo nii rek Ama warul génn warul dem fenn dafa war a toog làqatu looloo ko war Modou Lo keroog bi mu daanoo ci digganteem ak Balla Gaye premier combat ba pour mu génn géew ba rek problème la mu jóge fa daw lalu ju kenn gisu ko kenn tegu ko bët lii Ama di def mooy yëfi gor mooy yëfi garmi mooy yëfi champion wute naag champion yi nga ñàkk jom yi nga xamante ne dama baal leen ma ngeen dagg ñàkk jom wala champion yi nga xamante ne nii dañuy daanu tey suba ñu jox la micro nga bëgg fee toog lu ne nga wax ko di reetaan nag déedéet mbër da ngay am orgueil mbër da ngay am looy bañ Modou Lo mus ngeen ko gis mu daanu gi xëy suba ngeen gis ko ci télé yi muy wax Balla Gaye sax du def loolu parce que ñooñu am na luñ gëm am nañ jom nit da ngay am jom am honneur mais ñu daan la tey jii nga bëgg a xëy suba nekk ci presse bi yor waxi ji sama kii nangam déedéet loolu du ngor loolu du honneur Ama ñi def loolu mbër yi nga xam daan nañ leen ñu bañ a génn ndax jom loolu mooy jom nañ mais nag toog bi day ànd ak entraîné ak defaru mais Modou doguma la fi may tëjee ak yow mbër yi topp jamono ji milieu ku ci mel ne Ada Fass Pokola et cetera Liss Ndiago tàccee ci soirée Ibra Nadio ñu ngi mel ne que maanaam daañu gis image yu waaw xam nga tey adduna bi léegi dafa bari xale yu ñàkk taalibe yu yare du ko yoo xam ne da ngay wax ci seen i mbër ñu lay wax yoo xam te man sama doom daa màgg mën a liir sama doom daa màgg mën a liir di liir ñu may saaga tamit neexul mais li ma la mën a wax mooy sportif bu deful yëfu sportif du sori sportif yëfu sportif lay def boo deful yëfu sportif doo sori sportif buy dem ay soirée rek di baal ak yooyu am na fi exemple bu mag ci àdduna du ma tudd turam jun ñu nag doy na borom xel wasalaam jërëjëf Modou